jërë ngeen jëf mbokk yi ñoo ngi am kontaan ak mbégte bu baax a baax mbokk yi teewaat fii ci arène nationale maag Djily ci site yi nga xamante ne mbokk yi moom la gars yi di seetaan mu nekk Diamba News ak seen lamb TV tey ñu toog fii bëgg leen waxtaanal tuuti rek ci combat yi nga xamante ne mbokk yi amoon na démb ci Abidjan mu nekk MMA boo xamante ne nii suñu doomu dëkk demoon nañ fa jongante ji ku ci mel ni Petit Lo ku ci mel ni Albouri ku ci mel ni Serigne Ndiaye bu Fass ku ci mel ni Ada Fass mu nekkoon MMA boo xamante ni defe naa ne mbokk yi seen premier combat professionnel la ñu bëri doon leen doon xaar nag wala doon leen doon seetaan démb am na yenn combat yoo xamante ne am na fa mais gannaaw ñoo xamante ne ñoo nekk ci làmb te dañ leen di bàyyi xel mu nekkoon combat yu neex waaye di encouragé waat ki nga xamante ne mbokk yi mooy Petit Lo di encouragé waat ki nga xamante ne mooy Albouri waaye di félicité ki nga xamante ne mooy Ada Fass di félicité ki nga xamante ne mooy Serigne Ndiaye boobu vite fait bien fait ma ànd ceeg Baye Djily bëgg a waxtaan ak moom parce que lu waaye dégg-dégg parce que gis nañ ci ay failles yoo xamante ne am na ci mbër yi démb nañ doon bëree foofu gis nañ ci failles yu bëri bëri moo tax tey ñu bëgg cee waxtaan ak yéen ma ànd ceeg Baye Djily bàyyi ko mu nuyoo rek ñu doog a dugg ci waxtaan wi Baye Djily maa ngi lay nuyu. Ousseyn maa ngi lay fay di nuyu mbokk internet yëpp ñuy seetaan à travers Diamba News ak seen làmb balaa may dee rek nga ne ma Diamba News la ñuy wax news bul yàq suñu tur bi maa ngi lay nuyu bu baax maa ngi leen di nuyu bu baax news moom ñëpp ko xam. macha allah di nuyu ñëpp ñu ñuy seetaan à travers Diamba News seen làmb ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax. Abidjan lañ jëm parce que nag préparation bi neexoon na parce que làmb lañu déplacé yóbbu ko Abidjan parce que ku ci mel ni gis nañ fa Balla Gaye gis nañ fa Tapha Tine gis nañ fa Eumeu Sène gis nañ fa Lirou Diane gis nañ fa ñu bëree bëri ñu bokk ci làmb demoon découvrir Abidjan découvrir MMA ndax xam naa ne fi mu toll nii ñoo dem mais gëm naa ne ñu bëree bëri seen xel ñi nekk ci làmb. seen xel nekk na ci dem MMA naka nga gisee MMA bi. waaw MMA bi ci njëkk mooy dañuy féliciter doomu Sénégal yi nga xamante ne dañoo demoon porter drapeau réew mi. yaakaar naa ne ku ci ne xam na ne porter sa drapeau réew du caaxaan. moo tax ñoom ñëpp dem nañ vraiment ku ci nekk wane na sa bopp. malgré nag ñëpp bëggoon am ndam mais yàlla suñu borom daa am ñu mu may. xañ leen 6 athlètes la woon. yaakaar naa ni am nañ 4 victoires. am nañ 2 défaites loolu baax na ndax ku mel ne Lirou Diane tey am na ndam ndax adversaire moom fexe na koo liggéey ba adversaire bi ñëwul. wante ni vraiment dañ leen di féliciter bu baax Lirou Diane moom li mu bëggoon am na ko li ko sénégalais yëpp ñaanaloon mooy adversaire bi yàlla bu mu ñëw. woo naa ko sax mu ne ma li noonu bëggoon daluma moom kontaan. moom ci moom laa gisee benn athlète buy dem compétition di ñaan yàlla sa adversaire ba ñu ñëw. bi ma ko laajee la ko xanaa di nga delloo xaalis bi ñu la joxoon bu dewal sëriñ yi ma fay ak préparation yi ma def ak yu mel noonu mais da nga koy féliciter bu baax ndax moom it yaakaar naa ne bokk na ci mag ñi nga xamante ne ñoo jëmmaloon xale yi ba yàlla dogal li nga xamante ne am na fa mu nekk lu am solo ci wàllu làmb. yaakaar naa ne jotaay boo xamante ni gis nga fa Eumeu Sène gis nga fa Balla Gaye 2 gis nga fa Tapha Tine gis nga fa yeneen champion yoo xamante ne ñëw nañ. ñu bokk nday Boy Niang Reug ñu bokk nday bokk baay te bu ñu ñëwee fii ci arène nationale bi duñ mayante dara loolu mooy Lac de Guiers 2 mooy wane ni làmb noonu la demee làmb bu ñu duggsee ci diggi géew bi kenn xamul kenn reporter bi xamul mbër mi xamul reporter waa CNG xamuñu reporter xamuñu mbër ku ci nekk da ngay ñëw def sa liggéey comme ni ñu ko bëggee ñoom ñëpp dem nañ def seen liggéey vraiment ñu leen di féliciter bu baax di wax ne vraiment Abidjan bi ñu nekkoon défendre nañ fa couleur réew mi yàlla may na ndam ñi am ndam ñi ñàkk tamit ñu ngi leen di masa bu baax di leen ñaanal bu ñu amaatee beneen combat yàlla may leen ci ndam bu baax a baax. damay ñëw ci Petit Lo parce que Petit Lo seetaan nañ parce que combat yi 3 rounds la mais bi mu ñëwee ci Petit Lo premier round bi Petit Lo dafa joxe mais ba tey dafa mel ni dañoo desee maîtriser kele yi. desee maîtriser ni ngay baaree wala boo tëddee ci kawam parce que maa ngi dégg reporter bi nee na Petit Lo il faut nga jógal nga toog ci kawam jël sa tànk bi dafa mel ni jàng bi ñu doon jàng fi wala boog entraînement yi dafa mel ni dafa des. non entraînement yi desul certes ñoom dañoo miinul règlement bi ci MMA. te gis nga Ouzin sport du loo xamante ne da nga ciy dugg rek 2 mois 3 mois nga bëgg ko pratiquer. boo xoolee sax ñoom ñi ca nekk ñëpp. Albouri moo leen ëpp expérience ci wàllu di pratiquer MMA mais li ma waxoon rek moom laa Petit Lo dafa am ay manquement yu bare yu ko dab ci moment bi muy dem Abidjan di compétir ji bi njëkk mooy sa papa dafay bëre combat capital nga ànd ak moom di ko préparer te ku ne xam na ne certes yaa ngi am combat boo xamante ne discipline yi duñu benn
nga ànd di préparer ak moom préparation yooyu du doon benn ñaareel bi mooy temps bi mu dem gàtt na ku ne xam na ni amul temps de récupération Petit Lo moment bi mu déplacé woo dem munul am temps de récupération du am temps de concentration bu ñëwee mooy loolu mais loolu yëpp moom ak staffam xam nañ ni loolu bokk na ci li ko ñàkkloo parce que dañu jàppoon ni comme sport bi MMA la rek boo dawee ñu curux sa morom boo ko jàppee boo ko daanee mun nga ko dóor ça dépend ci ki ngay jàpp. làmb lañ ko jàppee. waaw te du affaire bi du làmb parce que ça dépend ci ki ngay jàpp. sport yëpp benn la. mais MMA bokkut ak làmb. làmb boo jàppee ne mbër cërëx boo ko daanee mu jeex na mais fee da ngay jàpp nit daaneel ko di ko dóor te dóor yi dafa am point. de un boo dóoree am na fooy dóor nit ki dañ koy marqué point. am na foo koy dóoree bu laalee tapis bi comme tey adversaire u Ada Fass ni mu def bu tàppee tapis bi nga bàyyi ko macha allah loolu beneen mbir la mais en tout cas lu mën a xew mooy Petit Lo na gën a entraîné waat ku ne xam na ni mën na ci am sens parce que li mu joxe c'était la première fois mu pratiquer sport bi am na ci defet dañ koy masawu baax. comprendre ko tamit. ba benn instant gis nañ tànk bi du jóg day mépp rek miime mais tànk bi du jóg te lu ci bari adversaire am boo xoolee xaw na koo kaaw ci bu yëkkati tànkam di ko dóor. waaw c'est normal parce que mooy li ma wax rek dafa desee miin bu baax a baax sport bi Ouzin dafa am ñoo xam ne yàlla moo leen may wax naa ko Jamaïcain fi ma ko doon seetaanee këram laa ko seetaanee ma koy nuyu baax di nuyu Bellingham ak sëñ Cissé nu mu tuddati Pape Parfon ak Modou Baye Fall foofu lañ ko doon seetaane mais dafa am benn wax bu ma leen wax bi gars yi commencé ñàkk dama leen Ada Fass bu ñëwee moom du ñàkk waaw parce que Ada Fass fi ñu toll nii Ouzin boo ko sololoon mayo mu dugg équipe nationale bu Sénégal bii nga xam ne ay professionnel lañ ci wàllu football bu footballee day dugal te day toj caaxi. loolu mooy sport ko bëgg. kay mooy maak merci yow comprendre Ada Fass sport moo ko bëgg. Ada Fass bépp sport bu mu def daf ciy am ndam. mais moom moo desee jox sport gëdd bi mu laaj ak fulla gi mu laaj donte da koy wax mais xamul ba tey li ko yàlla defal ci wàllu sport dem na ba naan yàlla sama xarit la parce que xam na que ni moom li muy am ni ndam yi muy am ni du lu mu liggéey du dara mais njàmbaaram la te wolof def ne lu mag doon def ba dee bu dekkee ba ko. Ada Fass première fois mu dem fi muy entraîner MMA coacham bi nii la def Ada Fass mais Ada Fass dafa prince prince ak bokkul coach bi dafa bokkoon Ada Fass bokk ko ba Ada Fass tappi bi moo tax Ada Fass bi mu ko defee wane na ni carrément dama ci am expérience parce que def nañ ma ko benn yoon te boo xoolee ñoom ñi compétir ñëpp Serigne Ndiaye yoo Petit Lo yoo Albouri yoo ba ci kii nu mu tuddati kene Tafsir moom ñëpp xam nañ ni professionnel la ci wàll bi moom international mais boo xoolee Ada Fass moo ci gën a jaar la yoon par rapport ak ñi fa nekk ñëpp malgré Serigne Ndiaye am na ndam mais tey Serigne Ndiaye nandu ko parce que waa ji dafa daw chercher bëre bi te bu fekkoon koo xamante ne dafa bëre comme tey xaw ma adversaire Albouri bi ni mu def Albouri nu mu tudd adversaire Albouri bi xaw ma yàkki xaw ma tur bu ñàng la yor ni mu abordé combat bi bañ Albouri jàpp ko daw jàppante bi bu baax a baax mooy wane ni ñoom bu ñu ñëwaatee nañ gën a concentré waat ci wàllu MMA bi te mbër yi ñu bañ a jàpp ni MMA ku rëy rek mun nga faa dem MMA boo demee dañuy wàññi sa poids ba mu jeex parce que ñaari discipline yi duñ benn bii discipline bi sa tànk day jóg sa loxo day jóg boo daanee ni da ngay xeex ak moom boo amee yenn poids yi am travail cardio yi boo demee foofu da ngay am beneen problème. damay ñëw taxaw ci Albouri tuuti rek parce que Albouri yàgg na ci MMA mais dafa mel ni préparation bi dafa des parce que Albouri benn dafa yéex Albouri ñaar vivacité bi dafa des ba pare dafa mel ni ku diis parce que boo xoolee adversaire am dafa travail bi mu xoolee Albouri nangul taxaw da koy dóor déplacé wu bu Albouri mébee mu déplacé wu bu Albouri mébee mu déplacé wu mais moom li mu bëgg a def Albouri dina ko def mais saa ba Albouri jéeme pexem mu wàq ba mu xóot suul li Albouri bëgg a def. non Albouri indi na man pour man solo ak sama gis-gis boo xaw ma sport yeeg yu mel noonu mais man dama gis ni li Albouri indi baax na mais day bëre daa am combat koo xam ne daf ko ëpp expérience ci discipline bi mu ñëw. waaw ba pare kooku xam nga c'est-à-dire nit bu la ëppee expérience boobu la lay jaay waa ji mu ngi merloo Albouri di ko dóor di daw di déplacé wu parce que xam na ne loolu la mën a def ba Albouri sonn
te bu Alboury sonnee li mu bëgg du ko am waa Alboury jàpp na waa ji ñu jàppoon ne bu ko jàppee dina jeex mais bi mu ko jàppee combat bi jeexul kon loolu dafay wane ni ñoom ñëpp ku ci nekk bu ñëwee war nañ mën a jàngaat bu baax a baax discipline bii di MMA te ba pare ñu moytu bu baax Ouzin gis nga mbër yi am contrat war a bëre nañ leen di sóoraale bu baax a baax mooy parce que yow munoo di pratiquer MMA ba pare nekk ci contrat wu jàmbur pay ndogal dafa gaaw te làmb ku ne xam na ni MMA sport la boo xamante ni blessure pour dëggal li ngay wax démb Ada Fass bi mu paree moo ngi jàpp tànk baa ngay metti pour yow gisoo loolu. gisuma ko seetaanuma loolu parce que dañ koo longu bës da koo longu mu ngi noonu nag léegi loolu dafa nekk leneen loo xamante ne beneen affaire la parce que tey mari de Italie bu ci mbër gaañoo blessure boo xamante ni mun na toog 4 mois wala 5 mois di nga handicapé beneen promoteur kon gars yi nañ xoolaat contrat yi li ñuy signé jëmale ko ci MMA bi mbër yi nga xamante ne dañoo am combat ñu signé combat arène war cee bëre nañu bàyyi ba bëre ba pare mun naa ko joxe exemple comme Reug Reug dafa waroon bëre le 1er janvier Reug Reug bi mu bëreeg léegi ñaata weer moo dox ci diggante presque weer lay doon mu ñëw bëree wala 1 mois 10 jours Reug Reug combat am bi mu gagné doon champion du monde bu ci blessé woon journée le 1er janvier bi du am waaw léegi doo handicapé promoteur bi nga xamante ne dafa joxe avance bu yàgg di préparer wu di def communication def lu nekk nga dem continuer beneen discipline boo xamante ne bokkul ñoom nañu xoolaat bu baax promoteurs yi tamit ñu xam bu baax li ñuy wax ak mbër yi wala contrat yi ñu di ko xoolaat bu baax ndax ñun bu ñu sañoon képp ku porter drapeau réew mi boo demee dañ lay ñaanal nga am ndam ndax démb sénégalais yëpp a tiit de ñun ñëpp a toog seetaan suñu télé Balla Gaye boo gisee ni mu doon seetaanee gis Eumeu Sène ni muy seetaanee gis Lac de Guiers 2 nga xam ne moo war a reyanteeg Ada Fass ni muy seetaanee yéen leen ndam mooy wane ni porter drapeau réew mi du caaxaan kon nag ñoom ñëpp ñu ngi leen di ñaanal yàlla defal leen sutura ba bu ñu ñëwee fii ñu teertu jàmm ak salaam yàlla may leen jàmm ñu ñëwaat continuer comme niñ ko doon defee bu ñu amaatee beneen combat yàlla may leen ci ndam parce que yaakaar naa dégg naa ne am na beneen compétition boo xamante ni ñoom ñu ngi koy waajal buñ ko waajalee bu leen ci yàlla mayee ndam tamit moo ñu gënal ñu ngi leen di ñaanal ndam daal bu baax a baax. gis nga mbokk yi am na solo di leen félicité waat bu baax a baax ndax gis naa dem Reug Reug bi Ada Fass daanee mu am kontaan ak mbégte que ni mu gañee ak moo rakkam yi nga xamante ni noonu la ñu bëree démb am nañu kontaante bu baax a baax di leen félicité di leen encouragé waat bu baax a baax di leen wax ne nag bu ngeen ñëwee duggaat leen ci saal yi gën a jàngaat di seetaan aussi parce que nag loo ci mën a dégg mooy mbëri des fois nga ne leen ba xam nga diw wala mënoon noo xaw ma ko mais na avancé mu ñëw loolu amul ci MMA beneen affaire la boo xam te ne bokkul ak làmb waaye nag di leen jox dig daje rek beneen yoon dafa am loo ci yokk wala. waaw kontaan rek Ouzin di kontaan bu baax a baax di ñaan jàmm ci réew mi tey nag am na lu la rëcc ci arène nationale bi mais loolu mooy luxtaan dañ bàyyi loolu bu sedd parce que am na ñoo xamante ne ndeysaan comprendre ñu lu bëree bëri ñuy indi benn leeral rek du meruñu duñu mer te duñ mës a mer mooy dañu ñëw ci làmb ji Mor Diouf génnee ñu dàq ñu te bu dul dara am nañ relation personnelle mais dama ci kontaan parce que relation personnelle ak relation professionnelle duñ benn bi ñu ñëwee dàq nañu nangu nañ ko jëluñu làmb ji mais am na benn acte bu mu def boo xamante ne man rafetlu ma ko mooy bi may jël Père Max mu ñëw ne non nañ arrêté ma ne ko Père Max bokkul ci làmb ji mu ne non bu leen ko jël te bu dul dara am na bëccëg yoo xamante ni àndoon nañ ci muy rafet kon yu mel ni bu ñëwee bu ñu indi ay affaire yu jikkooy non tey ceddo bu mag bi moo ñëw làmb amut loolu làmb bu mu changé loo kenn jikkoom ñun ñëpp ñoo bokk ndey ñoo bokk bàyyi tey situation bu mën a xew Mor bu ma xewlee day ñëw su xewlee damay dem mais dafay am yoo xamante ne làmb mën na ñàkk ñu di ci dugal yooyu soo yaa ngi comprendre yow mënoo nekk ci combat royal doon ko préparer bëgg a jëli combat vite fait ak nu mu tuddati ak laay birisiri nga bëgg di leen jël bëgg a def ñaari promotion yooyu mënul nekk mais bu fekkoon tey combat bi dafa passé date bu yàgg bu ñu ñëwee dugal jëluñu liggéeyuñu sa làmb am nga droit nañu kii kat génn leen sama làmb mais dawal compréhension baax na ci loolu parce que ñun ñëpp ñoo bokk liggéey bi mais ñëw noo du ngeen fi liggéey parce que liggéeyoo leen ci événement bi. man ko amul benn problème mais liggéey dafa bari man bés bi dafa ne ma bu la neexee bu ñëw toogoo sa kër noonu laa ko defee toog sama kër
parce que boo ñëw dugg xam nga tey tamit nga ñëw taxaw ci porte bi ku la fekk war la fay fekk loo fiy def ngay andi explication ay leeral lu mën a ñàkk la man moo tax bi mu amee ma toog suma kër bañ a ñëw ci làmb ji parce que tamit am na loo xamante nii xel a koy mottali bu sa xel tollu foofu nag ñun suñu xel tollu foofu luñ suñu xel jox ñu def loolu. non d'accord mais xam nga man nag Ouzin dafa am loo xamante ne dama koy wax chaque jour mooy man bëggumaa tooñ man tooñ rek laa ragal bi mu ñëwee ne bu leen jël dama ne ko noonu duñ jël mu ne kaay leen yéeg ci tribune ma ne ko déet bu ñu wutal nag fu ñuy yéeg bàyyi nag ñu taxaw parce que làmb ji nga wax bu ñu ko jël mu ne ma ne ko doo gis mukk vidéo bi daw Jàmbaar News parce que loolu nag da nga ko koy nangul gis-gisam la mais teewul jàmm la ñu seq te jàmm rek lañ ko yéene bis bi réussir na ñu ngi koy ñaanal yeneen journée yi nga xamante ni dëgmal na ko moom Mor yàlla na ko ci yàlla suñu borom defal ndam te incha allah rabbi bu amee beneen journée dañ ciy liggéeyaat ñëw def li ñu war a def amuñu problème xëy na sax ñàkk nañ déggoo man ak moom mais wallaahi sama mag la te jàppalu ma ko dara ñoo bokk ndey ñoo bokk baay ñu ngi koy jaajëfal bu baax di wax ni vraiment journée bi tey réussir na ñu ngi ko ciy ñaanal yeneen journée yu mu dëgmal yàlla defal ko ci ndam daal macha allah.